yaa ngi mat koom site bu baax baa ngi nii ñëwal mat koom. internetu Matcom TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme niñ koy defee saa su nekk ku ne xam na ne nag Matcom TV fu ndaanaan nekk rek damay dem fekk ko fa ñu daal di waxtaanee ci moom tey nag maa ngi fii ci RFM daal di seet si koo xamante ne ndaanaan la Kalz maa ngi lay nuyu di kontaan ci dalal bi ñu dalal fii tey. mais maa ngi lay fay bu baax a baax ma am mbégte bu yaatu aussi ci seet si bi ngeen ñu seet si di am double plaisir non seulement ci ñëw bi ngeen fi ñëw mais ak ci plateforme bi may waxtaanee ak yéen ndax ki ko moom kenn la ci man di sama xarit ñu yàgg trop donc muy Mati ma koy ziar bu baax di jàmbaar aussi di jigéen ju mën góor ma xam ci dara donc di nit ku ma jege à chaque fois ci lu muy dugg dañ ciy waxtaan. donc maam mbégte bu yaatu ci nar a seq ak yow waxtaan bon présentation bi nag xam naa ne du gudd Kalz animateur présentateur groupe Futur Média quand je dis groupe Futur Média nag ëmb na lépp muy support yi ñoom yëpp nekk fii depuis ay at di évoluer également ci lépp lu jëm ci communication événementielle lañ ma gën a xamee à part rajo bi ak télé bi nekk ndaw nekk jeune également di jéem a bay sama waar ci métier bi nga xam ne moom la ñu taamu mu nekk suñu passion également voilà. présentation bi am na solo moom nag comme li ma wax rek ci samay ndorteelu wax moom kenn dootu ko présenté kenn du laaj ay début fii ci Sénégal parce que miin nañ ko fi surtout hip hop bëri na ñoo xamante ne tey ji moom moo leen yóbbu ay au sommet ci ay waykat hip hop. ay artistes mbalax ak lépp parce que moom dafa polyvalent hip hop nag lañ ko gën a xamee mais bari na artistes yoo xamante ne jàppale na leen tey ba ñu egsi fi nga xamante ne foofu la ñu egsi tey nag Kalz moo nekk suñu gan moom lañ seet si fii ci RFM mais Kalz actuellement nan nga gisee animation rajo est-ce que xawul dee tuuti tamit. bon dee du ma wax dee parce que xam nga lu nekk rek ak jamono bu nekk ak la ciy xew moi j'ai l'habitude de le dire. métier boo mënti def ci àddina dafay méngoo xëy na àddina day dox ba nga war ko méngale ak jamono bi mu tollool peut-être les choses ont changé réalité yi soppeeku na ni mu meloon ak ni mu mel bu njëkk ni mu meloon bu njëkk ak ni mu mel léegi du benn loolu dañ koy nangu mais damay jàpp rek ni que peut-être génération yi ñoo ute comprendre nga y a ce qu'on appelle conflit de génération xëy na lii ñoom Mati doon def à l'époque wala li Kolos doon def à l'époque wala lii tey ñoom Abba di def wala Kheucha di def wala May def wala Padros wala keneen di def ute na mais ça reste toujours de l'animation waaw. comme ni nga ko waxee ça reste toujours de l'animation est-ce que du arrivé réseaux sociaux yi ak site internet yi xawula suuxeel un peu seen liggéey. non man pour man daf ko renforcer sax. xam nga parce que pour man internet réseaux sociaux outil la ay plateforme la yoo xamante ni da lay permettre nga gën a mën a am une diffusion large tey télé yi ngay gis wala rajo yi ngay gis yëpp ku ci nekk am nga chaîne YouTube am nga page Facebook am nga Instagram am nga ay plateformes yoo xam ne ni auditeurs yi di dégloo ci fréquence yi wala ci télé yi noonu lañ lay seetaanee également ci digital bi pour man c'est un plus léegi nag day des ci yow rek nga xam naka nga koy utiliser xam nga internet moom comme on dit souvent am na partie bu baax am na lu bon donc li ci baax nag moom ngay fexe yow jël mu jariñ la ci sa métier te éviter li nga xam ne moom lay yàq donc chaque métier moo xam muy animation wala leneen internet da ci yokk dara waaye am na loo xam ne it peut-être mu ngi ko ci sooxeel pour mën yàqu ci dara au contraire daf koy gën a renforcer. Est-ce que Kalz est très présent sur les réseaux sociaux? waaw man nag je ne suis pas très réseaux sociaux loolu samay xarit xam nañ ko damay comme je dis souvent li may wax samay famille moi je suis plutôt en mode fantôme c'est-à-dire que damay seetaan nag lépp luy xew ci internet bi moo xam ci TikTok bi moo xam ci Instagram surtout ci site yi nga xam ne day joxe information parce que j'aime trop info ñi may suivre xam nañu j'aime trop di suivre information man parce que daf may dimbali ci sama liggéey mais présent di poster wala di ci nekk tout le temps non pas tellement nag c'est vrai que dinaa ci dugg de temps en temps di poster sama liggéey mais je ne suis pas très réseaux sociaux. waaw tu n'es pas très réseaux sociaux da ngay liggéey sa liggéey laaj fës ngay animé say followers di bëgg di la gis ak say famille. non xam nga choix la rek du lu compliqué choix la. bëri na ay xarit yoo xam ne ils sont très présents par exemple ci groupe bi ñu nekk nii bëri na ci ay animateurs yoo xam ne ils sont très réseaux sociaux parce que loolu seen fort la
xëy na man dama ci du ñàkk dama ci ñàkk a xarañ sax mais déjà xëy na temps bi manqué naa ko aussi parce que au-delà de rajo bi ak télé bi aussi maa ngi ci samay propre activités yu may jëlal beaucoup de temps yoo xam ne bokkul ak rajo ak télé peut-être loolu la rek choix la mais du may bañ a def waaw. c'est crazy ay daara ji doon def ay PBS doon def à l'époque ay ñoom Samba Peuzzi mënuñu def la même chose xam nga ay peut-être ñii fi nekk léegi booy ku nekk di teg sa dara mënuñu def la même chose Dip li muy def Ngaaka Blindé li muy def dañu tolloog seen jamono di ko def te loolu moom mooy dox mooy tendance bi dañ bëgg a conquérir le monde il faut que ñu tolloog lii il faut que ñu def li àddina bi yëpp di def mooy faire une musique commerciale te faire une musique commerciale nag mënoo nekk en 2023 2024 nga bëgg a def loo xamante ni moom lañ doon def en 99 wala en 2000 kon gars yi dañ la fiy bàyyi donc je me dis que dañu jéem a rek méngoo ak jamono lii moo neex public bi ñu def ko et puis ça passe pour man mi ngi dox je trouve que c'est normal waaw lu jaar yoon la waaw. tey jii booy déglu man du ma benn leen ci clash de toute façon non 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 du ma leen ci clash. mais tey booy déglu benn daara ji famille di déglu tey benn Dip duñu gis tey solo yi tey bokkul ak kii bokkul. waaw tey ñaari génération yooyu boo leen di déglu tey yow en tant que animateur ak boo leen di teg tey. fan laa ci gën a nekk. non ñaar ñëpp xam nga daara ji ñoom te daara ji dañuy def li booy di def léegi parce que ñoom ils sont polyvalents te suñu borom dañ leen dimbali mu nekk groupe bu am constance buy exister ba tey yàlla may leen aussi ñu nekk ay ndaanaan muy Fada Freddy di Ndongo Dip Doundou Guiss je sais que ni boo ko tegaloon but yooyu noonu dina ci rab de mais li muy def nii aussi mën na ko parce que moom la tollool donc ñoom ñaar ñëpp pour man c'est deux générations yu wuute la. et ku nekk yaa ngi def li nga xamante ni moom la sa public di laaj daara ji il a son public tey bu woote woon léegi gars yi nga xam ne bëgg nañ daara ji dañuy dem Dip il a son public moo xam mag yi la wala xale yi la mais il a quand même son public donc chacun a son style di ko jéem a défendre di ko def ni nga ko sentiree mais n'empêche public bi aussi xam nañu ku ci ne sa cible xam nga sa public tey Dip buy génnee albumam xam na lim ci war a def parce que xam na ñi muy ciblé et il reste toujours de très bons artistes ay ndaanaan lañ voilà. voilà loolu am na solo ba tey di leen fàttali ne rek ñi ngi fii ci région tuuti ma gis ne léegi animation ba tey dafa xaw a dee critique yi bari ci lool comme ce genre yi est-ce que jotul tey ngeen génn di xool noo leen di coacher ñi nga xamante ne ñoo di ay xale nekk ci télé yi parce que tey da ngay gis benn télé boo xamante ne day teg programme bi lépp ay musique la ay fecc la ay gaarwaale ay gaaralante est-ce que tey jotul yéen aussi ngeen di assainir li nga xamante ne moo di seen milieu bi ndax yàqu na yàquwul. bon xam nga nag Sénégal déjà laay wax nag surtout TFM nag mooy number one ndax yow yaa ciy gën a mën a tontu yow mi fa nekk. waaw xam nga Sénégal nag dafa nekk dëkk bu xaw a naqaree waxee te man sax ku ma seetlu wax dëgg yàlla bëriwuma lu may def ay sorties mais c'est normal que moom war a mën a prononcer aussi métier boo xam ne ci laa nekk moi j'ai l'habitude de dire que nous quand bi ñuy commencer animation man. en tout cas ci sama bopp laa mën jël exemple bi ñuy dugg ci animation ñun passion mooñ ci dugaloon parce que on aimait ce qu'on faisait on aimait la musique on aimait tout ce qui est art tout ce qui est rajo di ko topp man Michael Souma moo ma jàngal animation maa ngi jàngee animation ci Michael Souma et puis bi ma koy tàmbali boobu RTS moo amoon Dakar FM moo doon rajo bi fi nekkoon donc ma tàmbalee foofu jàng déjà à la base lan mooy animation xam nga métier bi ci gën a neex mooy bi ngay def ba pare xam ko mbir mën nga koo bëgg nii rek te doo ko xam mais soo ko bëggee ba noppi da nga koy gëstu pour xam ko parce que boo ko xamee day yomb pour nga exercer ko jàng ko mu won ma déjà base yi nga xam ne moom la animateur war a am gëstu bi nga xam ne moom la un animateur war a def pour devenir un grand animateur ma passé ay at yu bëri ci wetam jàng ci xam ci ba pare nag bëgg a devenir un professionnel loolu moo ma andi tey fii ma nekk nii muy groupe Futurs Médias parce que après Walf après plutôt RTS jaar naa ci ay groupe yu bëri comme Walf comme RMD à l'époque comme ci ay rajo yu bëri yoo xam ne jotoon na fi ubbi yenn yi sax tëj nañ ay Sopi FM et cetera donc nga jaar foofu yëpp xool gëstu pour xam lan mooy li ngay def nii te ba tey jii nii sax man maa ngi ci waaye damay gëstu léegi nag métier boo gis muy journalisme bi muy caméraman bi muy ku ci ne dina am ko xam ne dina ci dugg du ko xam ba pare da ci def naka sudul noonu ba yow fi ngay toog nga ci am lu la naqari parce que lépp mënul jaar yoon après aussi
rajo yi ak télé yi ku ci nekk da nga am sa ligne éditoriale da nga am loo bëgg teg sa ay programme parce que mënoo ubbi sa télé wala sa rajo ba pare ñu lay exiger li nga ciy def après nag est-ce que ñii nga xam ne ñoo yor télé yi wala rajo yi c'est des professionnels ñoom ba war a teg affaire yi ci yoon parce que lépp loo gis dafa am ay normes am na des grands animateurs de ce pays yoo xam ne man ba bés bi ñuy dee dañuy am sama respect maa ngi leen di respecter te maa ngi leen koy gën a jox tey bëri nañ dans ce pays aujourd'hui quand tu regardes un présentateur de la télé comme Pape Cheikh parce que ñi fi nekk nii laa la mën a wax mais tu da ngay gën di bëgg rajo wala ngay gën di bëgg télé parce que la manière dim la koy joxee il donne de l'amour dans ce qu'il fait il reste toujours professionnel xam nga même bu fekkee ni que suñu borom may na ko ci talent boo xamante ni kenn werantewu ko mais ba tey boo koy seetaan da ngay xam ne li muy def nii c'est de la télévision il y a des très grands animateurs boo ñëwee fii ci kër gi di nga leen fi fekk soo demee ci yeneen rajo yi di nga leen fa fekk ñi ngi fi ba tey di def liggéey bu rafet donc Mati mi may wax nii rek kenn daax ko animé xam nga xëy na moom moo daw rek bàyyi ñu fi mais animatrice bu mag la ci loxo yi mu jaar la moo tax mu nekk animatrice bu mag donc ñoom ñi ngi fi ba tey génération bu bees bi aussi am na ci ay ndaanaan macha allah yoo xam ne ñoom it ñi ngi bay seen waar ñi ngi def li ñu war a def après nag ñi nga xam ne de temps en temps man nag suñu borom dimbali na ma ba ñenn ci ñoom may nañ ma nopp boo xam ne ku ma ci gis ngay def dara su ma jëlee sama téléphone su ma la wooyee su ma la waxee di nga ma déglu xam nga bëri na ci ñoo xam ne sax xëy na jaar nañ ci sama loxo man bëri na ci ñoo xam ne tamit woote naa wala jël naa sama tànk dem seeti diw mu jëlal ma leen ñu dugg ci groupe de presse wala ñu dugg ci rajo ba lu ñuy def lu ne dañuy jël seen téléphone woo ma waxtaan ci ak ñoom donc je me dis que ni peut-être ñenn ñi ngay wax nii wala ñi nga xam ne peut-être day am dérapage ak yooyu pour man les métier bi compliqué wul boo ci gisee loo xam ne naka sudul noonu la su la yàlla mayee nga am relation ak moom jël sa téléphone nga woo ko waxtaan ak moom su ko mënee bàyyi mu bàyyi ko mais pour man chacun en son style peut-être gaaruwaale yeeg yi ngay wax noonu bon yooyu itam yàgg na ci métier bi quoi est-ce que du moo koy neexal des fois mais yàgg na fi de. waaw yàgg na fi de. Kals ñu gëj la gis aussi ci télé bi ñu gëj laa gis choix la tey ji Kals focus ci rajo xaw a off télé bi. non pourtant gëjuma ci télé bi man déjà pour ñi ma doon gis lu bëri xam nañ ni toog naa peut-être 6 mois yu ma nekkul woon Sénégal bi ma ñibbisi ak léegi yàggul sax defe naa ñaari weer la def wala moins dama feebaroon feebar bu ma jëlal ay temps yu bëri après ñu évacuer ma nekk moom Sénégal may profiter également ci occasion boobu di ci remercier Youssou Ndour suñu PCA di remercier Birane Ndour El Hadj Assane Gueye di sama kilifa di sama wayjur ci man ci kilifa gu baax ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nekk ci groupe bi yëpp donc ci taxaw boobu donc loolu moo waraloon nekk moon Sénégal après bi ma ñibbisee aussi bi nga xam ne ñi ngi seetlu télé bi ma ñibbisee dama ñibbisi rek avant may démarrer ci rajo bi sax télé bi laa njëkk a tàmbale donc commencé woon naa le matin pendant 2-3 semaines laa dama stoppé waat parce que dañuy doon defaraat plateau yi changé waat concept bi ma doon defar après ma marqué benn pause bu ndaw rajo bi moom je suis toujours là li ma ci yokk xëy na mooy samedi yi may ñëw léegi ci rajo bi te daaw ma ko def mais télé bi c'est un programme ah ñoom bu ñu la soxlaa da ngay ñëw def ko après boo paree nga delluwaat sa kër mais maa ngi fi ba tey waaw. bon mën naa xaar ci bu ñu ma soxlaa rek ma dem def liggéey bi incha allah xam nga ñun moom groupe lañ yor xam nga groupe lañ yor de temps en temps ñu woo la ne la kaay ci site bi de temps en temps ñu woo la ne la sax kaay def liggéey yoo xam ne nit ñi duñ ko gis wala duñ ko dégg des fois ñu ne la kaay def ay voix off comme ni ma koy defee pour Youssou wala pour keneen ma dem def ko li nga xam ne fixe na te auditeurs yi min ma ci mooy rendez-vous bi ma leen di jox tous les jours ci rajo bi fii ak week-end yi maa ngi koy respecté télé bi aussi saa yu ñu ma soxlaa dama koy def après delluwaat ci li ma nekkoon waaw. voilà am na solo Kals ku ne gis ne actuellement situation réew mi mën nañ ne réew mi jaxasoo comme citoyen mën nañ ne influenceur nga aussi parce que bëri na ñoo xamante ne dañ lay déglu tey jii boo doon définir situation Sénégal politiquement ak fi mu toll nii tey ak boo amoon message booy lancé lan lay doon. bon politiquement ak situation wu dëkk bi moom nit wala jeune bu ne amoo ci xalaat c'est parce que tu n'es pas conscient parce que dañu nekk ci benn avenir bu xaw a incertain des fois damay dégg ci mag yi ñuy wax ni guddi gu bët setagul la Sénégal nekk dëgg la parce que dafa xaw a sombre dafa xaw a lëndëm yow à chaque fois rek yaa ngi xalaat léegi rek avant may dugg maa ngi gis rédaction bi di daw di préparer édition spéciale ça veut dire qu'à chaque fois mën nga dégg benn xibaar bu bees bu lay yéem
donc c'est vrai que ñun ñëpp avenir du Sénégal daf ñu yitteel ndax fii la ñu nekk suñu ay njaboot fi lañ nekk suñu wayjur fi lañ nekk suñu ay doom fi lañ nekk donc bu ñu sañoon aussi jàmm rek lañ fiy dégg donc li ñuy ñaan déjà mooy quel que soit luy mënti am ëllëg yàlla na lépp tegu ci jàmm rek et puis bu dee ki nga xamante ni moo war a yor Sénégal ëllëg suñu borom teg na ko ci loxoom mu doon ki gën man loolu laay wax mais surtout éveiller waat conscience su jeunes yi man su may wax samay morom laay waxal c'est-à-dire que ñi nga xam ne ñooy ndaw yi ñu yeewu quoi yeewu par rapport à ces politiciens yi nga xam ne yàgg nañ leen dégg ñu ñuy nax wala ñu ñuy promettre des choses yoo xam ne ba tey gisuñu ko ñu yeewu te lépp loo xam ne war nañ ko jël comme ay décision wala ñu war ko def ñu sóoraale bu baax ni képp kuñ fi mën a teg dina fi toogaat encore 5 wala 7 ans yoo xam ne dañ koy muñ donc pour man moment bi c'est un moment très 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 important pour le peuple sénégalais maanaam lu ñu ciy décider rek nañu fexe mu doon loo xam ne day gën ci ñun gën ci askan wi pour ñu bañ ko teel a rëccu voilà gis-gis boobu laa ci am. waaw mais xanaa di leen gërëmaat rek bu baax di leen remercier je suis tellement content bi ma gisee Maty fi muy teg affaire bi quoi parce que Maty moom jàmbaar la gaynde la moom da koy faral di wax sax defe naa suñu borom boole woon nañu bien avant muy ñëw groupe Futurs Médias te bi mu ñëwee groupe Futurs Médias tam bokk naa ci ay xaritam à chaque fois lépp lu mu daan def wala lu muy dugg rek dañ ciy waxtaan donc su ma gisee mu nekk Amérique te fàttewul Sénégal di créer lu mel nii pour ay jeunes di ci yëngatu di ci wane seen passion parce que lii mu def nii moom bi muy dugg ci animation amu ko woon amul woon ku teg ay mbiram ñëw ne ko kaay wane ci sa talent defal moom dafa ñafe ba am li mu am mais bi mu ko amee aussi daf ne il faut que ma jox opportunité ay jeunes